tollu woon ci wa qawluhu alayhi salaatu wasalaam ne allahumma yow buur bi inni naka man as'aluka danaa la ñaan alxafwa jéggale wal xaafiyata ak jàmm wal muxaafaata akuk jàmmle addaa imata guy aji sax fi diini ci diine wa duniya ak adduna wal axirati ak alaxira te mu ne sax boo ko mënee defee xeeti léemaay ak ñaan yi nga xam ne dañ koo nett leen mu jëlee ci ab yonante mbaa waaju baax sax nee na mooy gën rawante na ci alquran lu mel ne bu dee yaari xul a'uuzu yi ci boo dee léemu qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas ak bu dee xeeti ñaan yi mel ne yonante bi daan ñaane mel ne mu daa wax ni allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi sam'i allahumma aafini fi basari la ilaha illa ant suñ boroom yàlla nag ma jàmmal ci sama yaram jàmmal ma ci sama dégg jàmmal ma ci sama gis yow rek ay boor ak lam daa wax ne allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata wal muxaafaata ad-daa'imata fi diini wa dunya wal axira suñ boroom may ma ak njéggal ak jàmm akuk jàmmale gu sax faw ci wàllu diine ci wàllu adduna ci wàllu alaxira wa qawluhu ak waxam ji moom yonante bi alayhi salaam ne a'uudu danaa musloo bi kalimaatillaahi ci baati yàlla yi at taammaati di way mat min sharri ma ci ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na ko moom yàlla ma yàlla musal ci barke baatam yu mat yi ki alquran ay baat yu mat la yàlla ma yàlla musal ci mboolem baatam yu mat yi yàlla ma yàlla musal ci lépp luy xeetu ay wu mu sàkk wa qawluhu ak waxam ja alayhi salaam ne bismillahi maa ngi tàmbalee turu yàlla allasi mi nga xam ne laa yadurru du lor mahasmihi ànd ak turam wa shay'un dara fil ardi ci suuf wala fi samaay du caagéenu ci asamaan wa huwa moom as-samihu mooy aji dégg ja alxalimu koy aji xam bismillahi allasi laa yadurru mahasmihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa as-samihu al-alim moom yuqaalu def na ko wax talaasan yetti yoon moom yetti yoon lañ koy wax saa yu bëggee muslu rek des na ko wax yetti yoon moom nag ñaan gu matale la ci muslu moo tax mu ne yuqaalu talaasan sabaaxan ci suba wa masaan ak ngoon maanaam manes na koy bari la wax waaye nag manes na koo takk itam ci suba ñetti yoon ngoon ñetti yoon waaw fexeel daal suba ngoon rek nga wax bismillahi lasi laa yadurru joojule suba ñetti yoon ngoon ñetti yoon wa kazalika naka noonu at taxawudu léemu ga allasi ga nga xam ne yali dana ko topp xam la ci ak jëkkam ba tey nee na léemu gi nga xam ne moo ko jiitu sës ci moom rek te mooy a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq moom it noonu la mën nga koo soxoo moom it yetti yoon suba yetti yoon ngoon waxan xali ibni abi taalibin karamallahu wajha jële nañ ci moom ne annahu naka moom xaala waxoon na ne man araada ku namm an yuxaafiyahu bu jàmmal ko bu ko jàmmalee allahu yàlla min jamihil awjaahi ci mboolem métiit yi wal asxaami ak jàngoro yi fal yaktub na bind qawlahu taala waxi borom bi mu ne law anzalna haadha alqur'ana ala jabalin ila axiri suurati ba ci mujjug saar wa dolli ci walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttihat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jami'a wa yu'alliquhu te mu koy takk xale ci moom xale ci boppam xale ci yaram boppam daal fa inna allah naka yàlla taxala kawe na yuxaafi dana ko jàmmal min kulli wajaxin ci wépp métit ne jële woon nañ ci alimaamu xaliyu mu baax ma mu ne ku bëgg yàlla jàmmal la musal la ci mboolem xeeti métit yi ak jàngoro yi da ngay bind law anzalna haadha alqur'ana ba fa saar wa yam teg ce walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu ba ci bal lillahi al amru jami'an daal di koy takk nee na boo ko defee yàlla musal la jàmmal la ci mboolem xeeti métit yi wa kazalika naka noonu man waadaba ku taqoo xalaa ayaati najaati ci laaye mucc ga asab yi juróom-ñaar sabaaxan ci suba wa masaan ak ngoon fa innahu naka moom ya manu dana wóolu mooy dana mucc kama qaala ni ki waxe xaliyu karamallahu wajha min aafaati samaani ci gàkki jamono wa tawaariqil xidsaani ak way rañaani xew-xew yi wa yaxfazuhu te dana ko wattu allahu yàlla min kaydil aadaayi ci pexem noon ya wa anwaaxi charri ak xeeti ay wal balaay ak balaa bi fadlihi ci ngëneelam taxalaa kawe na wa karamihi ak tedd ngaam ba tey nee nañ alimaamu xal yi nee na li ñu tudde ayatul najaati asabahu
wala al munjiyatu sabon dañu ko tegale leen nga dégg neena ku ko taxoo yàlla musal la ci lépp loo xam ne day xew-xewi jamono yu aay ak mboolem xeeti gàkki jamono yu aay dana la musal sax ci mboolem say pexey noonu ak mboolem xeeti ay yëpp ak xeeti balaa yëpp ci mbaaxam nga ne la moom yàlla kon nag laa yooyu mat naa fonk moom na nga koy saxoo suba ngoon kon ma baamu ko al imaamu xali yu nee na laa yooyu ñu tudde al munjiyaatu sabon su fekkee da nga koo taqoo suba ngoon suba nga fexe ba jàng ko ngoon nga fexe ba jàng ko rek yàlla musal la ci mboolem yooyu ñu tudd yëpp bu ko defee nag wax yee ñoom mooy xawlu taala ba ci njëkk mooy qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun muy benn wa in yamsaska allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim muy ñaar wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وينت إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وينت وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم قد يجرم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم بجرم بن بيش مجنا موي ولا إن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون مجروم ñaar dama ko jang nak janginu hafs janguma ko janginu wars waye woko jang rek mu bax lolou kon moy juroom ñaari la yi nga xam ci lañu digé jariñ lu bari lolou le wa mimma bok na ci li nga xam ne yustamalu def nako jëfandiko fi ilajil maradi ci faj jangoro ay yan kana jum man di doon qira'atul fatiha jang fatiha halih ci tawajja li annaha ngir naka fatiha shifaa'un safara la min kulli da'in ci jëpp jangoro kama fil hadith namu nek ci hadith ba bok na ci li ñuy jëfandiko ngir faj jangoro ak lu jangoro ja man di doon moy nga jang fatiha te yene ci yalla fajal la jangoro ja ndax hadith ba da wax ne fatihatul kitabi safara la ci jëpp jangoro kon nak deng la joju wax wa kazalika naka nonu kitabatuha ak bindam muqattahatal hurufi mbir mu luñu dag tay araf sumatum ha top def nako far bi ma ci am ndox tahir mi ajlab wa yashrabu tay nan al khalilu ajrag ja mahwaha faritam ba nga ni raxas itam batay neena fatiha boko bindé mbind mo xamna ngay dagati araf yi def ba mu beru def sin mu beru def mim mu beru téré bi ngay jangal boko di xol and nañ ci ni koy bindé bo di dagati araf yi neena soko bindé nonu ba nopi ne wëlbatiku raxase ko ndox jox ko ko tawat bu daldi naan ane loolu lu baax la lool maanaam am paj la lool ci xeeti jàngoro yi des na ko fajal mboolem xeet tawat yi ba tey wa kadhalika naka noonu qira'atu ismihi jàng turam moom yàlla taxalaa kawe na assalaam te mooy baatu assalaam mi atam marratin téeméeri yoon wa ihda ak benn waxi ak ñaar fukk xalal maridi ci aji tawat ja fa innahu naka moom yabra'u dana wér bi idnillah ci nameelu yàlla taxalaa kawe na ba tey neen tur yàlla wi ñuy wax assalaam boo ko jàngalee ku tawat téeméeri yoon ak ñaar fukk ak benn yéena ci yàlla saafara ko yàlla dana ko saafara insha allah wa kadhalika naka noonu kitaabatul fatihati bind fatiha wa ta'liquha ak takkam ba tey neena fatiha soo ko bindee takk ko it lañ weesu woon moo doon jàng ga ak boo ko bindee araf ya dagg nga raxas ko naan waaye bii nag moom mooy nga bind ko ni fatiha bindoo rek daal di koy takk loolu ba tey neena des na ko faje jàngoro kon fatiha ndegum hadis ba neena saafara la ci jëpp jàngoro xamal ne kon des na ko bind non tak des na ko bind itam raxas naan waaye boobaa da ngay daggati araf ya tàqaliko des na ko jàng itam rek jubli ci ak saafara wa in kutiba dem bindeef na maha ànd ak moom mutallasul ghazali rahimahullahu ta'ala Ghazali lay wax yalla nako yalla dole yaram
kaana kon mu nekk ablaxa di gën a jot nee na sax bu fekkee da ngaa bind fatiha boole waale ci xaatim bi ñuy tuddee musallasul Ghazali xaatim la boo xam ne day def juróom-ñeenti kër yetti kër ca kaw yetti kaw ci digg bi maanaam yetti kër ca kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf su ko defee ñu bind ca kaw ba ta dun bind ci digg bi za ha jun bind ci suuf waa maanaam waaw alif xaaloon ko téere bi ma yor na ko boo koy jàng da nga ci gis noonu lañ koy bindee loolu la ñu tuddee musallasul Ghazali loolu nee na soo bindee fatiha ji boole ci xaatim boobu kon lay gën a baax bu ko defee nag nga takk ko ngir yàlla wéral sa jàngoro ja nga amee woon mën nga koo bindal keneen tam mën nga ko defal sa bopp mën nga ko defal keneen way ku te bu def na bind li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yahdusu dana sosu fil jasadi ci aw yaram min dummalin ci taab wa xëyri ak ludlu moom wa yum xaate day fi ko far bi maa ci am ndox wa yu rashu te day fi ko wis xale ci moom fa innahu naka moom yabraw dana wér bi idnillah ci nameelu yàlla tax laa kawe na dana lii mu lay bëgg a wax soo gisee nit dara dal ko ci deru yaramam ni ki xeeti taab yeeg góom yeeg yooyu yëpp rek ci la xamal ne kon des na ko faje mooy da ngay bind lii mu lay bëgg a wax raxas kook ndox di ko ci wis nag rek di ko ci wis rek loolu nag loolu moo di bismillahi rrahmani rrahimi bara'atum min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah habbatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'zika wallahu yashfika wa yuhafika wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qaahan safsafan la tara fiha hiwajan wala amtan أيها النابت في جسم الذي يموت مت بقدرة الحي الذي لا يموت قال بن سوفنا وصلى الله على سيدنا محمد وسلم قال هو وخناكو بعض أرباب الخواص لن ci worom jaglé lolu tambalé ci bismillahir rahmanir rahim bara'atun minallahi wa rasulihi ba ngay bind wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam ngoy bind raxas ko bam defum ndox su ko defé nak bu la dara dalé ci yaram mo xam loxo yi dalé la moo xam ak taab la moo xam góom la lu mën doon rek des na ko faje da nga ko ca wis rek nag moom wis bi nag amul waxtu waaye mën nga koy def wis suba wis bëccëg wis ngoon ndax mu nekk ca takk waqaala wax na baaduhum leen ci ñoom ne wa mimma bokk na ci la nga xam ne yan faamu dana jëriñ li xarqin nasa ñeel li ñu wax nap xirqun nasa li xirqin nasa mooy li ñu wax nap nag jàngoro ju metti la joo xam ne day dal ci tànk yi te naqaree faj am na ñu koy baaxoo faj nag ci réew mi am nañ ci siiw daal wa dummali ak taab wa tulooli ak picc wa salxati ak góom wa baaduhum lenn ci ñoom nag yu xabiru day firee bi uslooli ci uslool badala tulooli mu wecc baatu tulool ak yaqar amu jàng xale ci moom talaasat ayaami ñetti fan alfatihata fatiha ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan taxsabuha wala taxsibuha جامدة وهي تمر مر السحاب ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها حوجا ولا أمتا ومثل كلمة قبيثة كشجرة قبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على خروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام مت أيها الحرق داخل مت داخل أيها الحرق يو نبغي ودملو ولا يو تابغي وسؤلولو ولا يو بيتش بي أو الأسلولو ndax ndegam ne nga won suulol dañ ko wax uslol batay wasalhatu ak yow gom bi bismillah ci namelu yalla neena bulan ab ak nap dalé li ñu wax nap wala taab wala picc wala góom su lool bi ñu bindé tombañ tek ci am sa am nañu ko wax neena ci seen waxin uslool manam def am sa nopi tek ci seen soow uslool kon ci soow lay doon bo wax ay lu ci ma doon picc lay firi as-salhatu muy firi góom yépp neena lu la ci man dal rek des na ko faje
nga tegale ñetti fan boo xëyee rek jàng fatiha teg ci wataral jibaale ji ma waxoon léegi ba agsi ci fa amaatahu llahu mi ata xaamin su agsi foofu da ngay xool la dal nag bu dee nab nga ne ko mut deexal ayuhal xirqu yow nab gi bu dee ak taab nga ne ko mut deexal ayuhal dummal yow taab gi bu dee picc nga ne ko mut deexal ayuhal tu loolu yow picc bi wala nga ne ko ayuhal us loolu ndax tu loolu ak us loolu yépp des na ko wax wala nga ne ko muuti deexal ayatu has silxatu ayatu has salxatu muuti ayatu has salxatu yow góom bi kon ñaan gi noonu ma ko waxee la ngay jàng ngay tegale ñetti fan boo jàngee faatiha teg ci baat yi ma ci tegoon léegi ba agsee nag ca fa amaatahu llahu mi ata xaamin nga wax nag ne taab gi deexal jógal fi nga nekk mbaa nab gi deexal jógal fi nga nekk mbaa picc bi deexal jógal fi nga nekk mbaa góom bi noonu des na ko faje waxani nabi jëlee nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu naka moom qaala waxoon na ne maa quri at jàngee fut haadihi l ayaatu yilee laaya xalaa xillatin ci ràgg xinda tulooxi samsi fa fenku jant wa xinda xoroobiha ak fa soxam nga illa zalat ndare mu deñ mu ne nee na yonante bi nee na laaya yii jàngoro ji la mën di dal boo jàngee laaya yi te jublu ci yàlla fajal la ko nga jàng ko nag ci waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa jant bi so nee na foo ko defee faaw yàlla fajal la jàngoro jooja waaye ñoom laaya yi nag mooy qawluhu taala walaw anna qur'anan suyirat bihi ljibaalu aw quttihat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta bal lillahi l amru jamihan daal cey teg ne ko kayfa anti naka nga def ayyatuhal illatu yow jàngoro ji jàll ci wa yasalunaka xanil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qaaxan safsafan laa tara fiha xiwajan wala amtan baa moo ci kayfa anti naka la yow ayyatuhal illatu yow jàngoro ji dolli ca law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun baa moo ci kayfa anti naka la yow ayyatuhal illatu yow jàngoro ji loolu mooy li yonent bi wax ne jàngoro joo ko jàng suba ngoon rek jamono jant bi fenk ak jamono jant bi so yàlla dindi ko te loolu moo tàmbalee walaw anna qur'anan suyirat bihil jibaalu ba ci la'allahum yatafakkaruna kayfa anti ayyatuhal illatu wa fihi nekk na ci aydan ba tey maa loo xam lafzuhu baatam moo di wa amal xaynu daal bët ahadana yal na nu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen min sharriha ci aw ayam fa mimma bokk na ci la nga xam ne yukkata bu def na ko bind laxaa ñeel ko aw turuxaa mbaa dee fi ko moccee bi ci moom qawluhu ta'ala waxam ji moom yàlla mu ne wa ida qara'ta alqur'ana jaxalna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura ak wa qawluhu ta'ala wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma samihu dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin ak wa awalu surati yasin ak njëlbeenu saaru yasin wa awalu surati yasin ilaa yubsiroona ba ci yubsiroona su ko defee itam nee na nga dolli ca njëlbeenu suratu yasin ba ci yubsiroona ngay wax yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim litunzira qawman ma unzira abaa'uhum fahum ghaafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun foofu la yam kon bokk na ci li nga xam des na ko faje bët maanaam bët bu aay benn ñu bind ko mbaa ñu jàng ko mocc ko bët bu aay ba li mu wax ne moo tàmbalee ci wa isa qara'tal qur'ana ba daanu ci li ma jàng léegi mu njëlbeenu sooratu yaasin ba ca yóbbu siroona wa mimma bokk na ci la nga xam ne yurqaa def na mocce bi ci moom maa la nga xam ne allamahu jàngaloon na ko jibril alayhi salaam lin nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li yuhawwida ngir mu leemu le bi ci moom alxasana xasan wal xusayna ak xusayna ne bokk na ci li nga xam des na ko mocc gi nga xam ne jibril mu baax ma alayhi salaam moo ko jàngaloon yonante bi
sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi ngir yonent bi man koo léemule ñaari sëtam ñi muy alxasan ak alxuseynu wala duhoo baatam ba nag kama fil manahiji ni mu nekk ci manahij mooy ngay wax ni allahumma das sultaanil azimi wal mannil qadimi dal wajhil karimi waliyal kalimaati taammaati والدعوات المستجابات حافي الحسن والحسين من لبس وعين الإنس فحوذهما تمليم لين ñoom ñaar فقاما تني jóg يلحبان di fo بين يديه diggante yaari loxoom فقال mu daldi ne حوذو na ngeen di léemule أنفسكم seen bopp wa nisaakum ak seeni jigéen wa awlaadakum ak seeni doom bi hada tahawuzi ci gën ak léemu fama tahawuza musluwut kat léemoowut kat al mutahawizoona way léemu ñi bi mislihi ci am kemam nee na bokk na ci li nga xam ne ba tey des na ko mocce bët bu aay ak di ko fegoo li nga xam ne jibril alayhi salaam moo ko jàngalan yonante bi ndax yonante bi mën koo léemule ñaari sëtam yi di mooy alxasan ak alxuseynu nam ñëwee ci manaahij nag mooy li ma jàng léegi tàmbalee ci allahumma das sultaanil azim ba ci waxee nil insi loolu la ñu wax rek jublu ca léemul sa bopp mbaa léemul sa gone mbaa sax sa doom maanaam sa gone daal mbaa sa soxna mbaa keneen ndax nee na lii ba ko jibril saxee yonante bi daal di koy léemule Asan ak Useynu dañoo daal jóg mel ni dala mos leen a dal daal tàmbalee foofu ci kanam yonante bi daal di ne lii kat dee leen ko léemule seen bopp ak seeni jigéen ak seeni doom ndax kenn léemawut lu mel ni lii lu ni mel daal ci xeet léemu yi yombut waraqaa moccoon na jibril annabiya yonante ba alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar assalaamu jàmm yàlla moccaloon na ko minal xëy ni ci bët fa qaala mu daal di ne bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'dika wa min kulli nafsin wa hayni xaasidin allahu yashfiika bismillahi arqiika jibril ci boppam mas naa moccal yonante bi di ko léemul daal di wax lii ma wax léegi tàmbalee ci bismillahi ba ci allahu yashfiika bismillahi arqiika foofu la yam kon loolu ba tey mënees na koy léemoo mënees na koy léemule keneen ndax jibril ci boppam moccaloon na ko mooy léemule woon na ko yonante bi alayhima salaam waqaala wax na baxdu arbaabil xawaasi lenn ci waroom jagle yi ne min ahsani ma bokk na ci gën jaa rafet la nga xam ne yëkkute bu def na ko bind leen xëy ni ngir bët bu aay wa yaxmiluhu te koy takk alma ayoonu mooy te koy yore rek alma ayoonu borom bët bu aay ba nee na bokk na ca alxirsu kaaraange la wala alxirsu téere ba almaru yu ba di muy nett bi inna baadihim fa leen ci ñoom xanil xasan ibni xaliyin jële ci alxasan ibni xaliyin radiallahu anhuma wa huwa moom alxirsu mooy gàllaaj ga wala mooy téere ba almashhur ba di buñ siiwee inda naas fi nit ñi bi xirsin naaqati ci xirsin naaqa wa awaluhoo njëlbeen nag mooy bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman laa ilaha illa allahu imanan wa islaama wallahu akbar ikbaaran wa inzaama walhamdulillahi ijlaalan wa ikraama wa subhanallahi ifdaalan wa inhaama ila axiri nee bokk na ci li nga xam ne ñenn ci waroom jagle yi nee nañu am na solo lool ci ñu bindal ko borom bët bu aay maanaam ku bët bu aay dal daal li am na solo lool ci ñu bindal ko mu takk ko waaw dees na ko tuddee sax nee na xirsun naaqa mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak li ma ci teg taxul bu jeex nag moo tax mu bind ilax maanaam ila axirihi boo xoolee yenn téere lasraar yi daañu ko ci bind daañu ko ci def ci yenn téere lasraar yi loolu daal neen des na ko bindal ku bët bu aay dal ko defee mu takk ko wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne yu taxassanu def na sengewoo min isaabatil jinni ci jotug jinne wa dararihim ak seen lor min isaabatil jinni ci jotug jinne ya wa dararihim ak seen lor bil basmalati ci bismillahi rahmaani rahim wa bi taxawuzi ak ci muslu billahi ci yàlla taxalaa kawe na wa bi kalimatillahi ak ci baati yàlla yi attaamaat yi ñooy mat min sharrihim ci seenu ay
wa bi qiraati ayatul kursi ak ci jàng ayatul kursi haqiba kulli salatin ci gannaaw gépp julli maktubat guddi guñ farataal waxinda nawmi ak fa tëdd ga waxindal xorooji ak fa génn ga minal bayti bàyyi ko ca néeba nee na bokk na ci li ngay léemoo ndax nga mucc ci jinneeg lori jinne wax bismillahi rahmaani rahim teg ca a'udhu billahi minash shaytaani rajim teg ca a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq waaw nee na ba noppi itam ak jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne ak jàng ayatul kursi yi ci booy tëdd booy bëgg a tëdd nelaw ak jàng ayatul kursi yi ci booy génn ci sa kër yépp ne dees na ko def ngir musuloo ko jinne ak seeni lor ñoom jinne yi wa fil hadis yi nekk na ci hadis man qaala ku wax ida xaraja ndem génn na min baytihi tukkee ci néegam bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi yuqaalu kon def na wax la ñeel ko ne ko xasbuka doy na la hodiyata jubaleef na la wa kufiyata te fegaleef la wa wuqiyata te fegaleef la wa yunaxaate def na soril xan walis ko ak seytaanu seytaane loolu am solo la te mata tàmm maanaam boo génn sa néeg boo waxee bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi ñu la yow day wax nga doy sëkk daañu la gindi fegal la lépp sorilal la seytaane loolu nag moo tax ñu fonk booy génn rek sa néeg nga bañ koo fàtte wa mimma bokk na ci li nga xam ne jurri ba nattoof na ko maanaam seetloof na ko bu baax te muy lu wér lil xifzi ngi wattu minal jinni ci jinni kitaabatul buruuji bind suratul buruuji wattu xàllaqu te dee fi ko takk waaw bokk na ci liñ seetlu bu baax a baax ne des na ko fegoo lori jinne ni ay raba yooyu suratul buruuji nga bind ko daal di koy takk def ko téere aw fii inaa in wala ci ndab watum xaa te dee fi ko far wa yushrabu te dee fi naan maa uxaa ndoxam ma ba tey mënees na ko bind ci ndab raxas ko daal di naan loolu itam des na ko faje mbirum rab wa fii nekk na ca mu aydan ba tey mu ne wa amal xasadu daal kañaan aha danaa yal nanu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen minu ci moom fa yuta xasanu def na sangewoo min charril muttasifi ci ayu aji melawoo bi ci moom bi taxawudi ci muslu billahi ci yàlla taxalaa kawe na wa bi ma ak ci li nga xam ne taqaddama jiitu woon na aanifan léegi mimma ci la nga xam ne yuta xasanu def na sangewoo bi ci moom min isaabatin xëy ni ci jotu bët bu aay nee na kañaan ba tey neen lu mata muslu la ndax gis nga sax ci suratul falaq wa min charri xaasidin ida xasad maanaam daal boo bëggee mucc ci ko añaan daal mën ngaa sàkku ci yàlla mu musal la ca ndax moo ci musle waaye itam des na ko defee ci yee nga weesu woon ci boo bëggee mucc ci bët bu aay lépp lu la waxoon ne la su bëggee mucc ci bët bu aay da nga ko def ba tey mën nga koo def ngir mucc ci ayu kañaan woo fii gi nekk na ca moom ay dan ba tey mu ne wa amaamaan daal la nga xam ne yu xawwadu def na léemu le bi ca moom asibiyaanu gone ya famille bokk na ca maa la nga xam ne kaana nekkoon na rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu xawwidu di léemu le bi ca moom xasanan xasan wa xusaynan ak xusayn waxute moom mooy uhiidukuma bi kalimatillahi taamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin laamma ngay wax uhiidukuma danaa leen muslul yéen ñaar bi kalimatillahi ci baati yàlla yi at taamati ajmat min kulli shaytaanin ci sépp saytaane wa hammatin ak lépp lu amee tooke wa min kulli aynin ak ci bépp bët laammatin bi aji jote ci aw ay maanaam bokk na ci li nga xam ne mën nga koo léemule sa gone li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko léemule ñaari sëtam ñi muy Xasan ak Xuseynu te way baat yi ma wax léegi kon nag su fekkee ne day kenn ngay léemu woon kon uhiizuka rek ngay wax uhiizuka bu dee góor bu dee xale bu góor bu dee xale bu jigéen nga ne uhiizuki bu dee ñaar na nga door ne uhiizukuma bu dee mbooloo mu góor nga ne uhiizukum bu dee mbooloo mu jigéen ñoom xale nga ne uhiizukunna bu dee mbooloo mu góor mu jigéen nag nga ëppal doole ci tudd gi mbooloo mu góor ma dafa far wax rek uhiizukum mooy
maa ngi ñaan yàlla musal leen wala musal la yow xale bi wala bu dee ñaar ku mën doon daal yaa ngi ñaan yàlla musal ko ci ayu saytaane ak ayu lépp lu am tooke ak lépp luy bët bu aay wa yaqulu tam wax moom yonante bi ni hakaza niki nii kaana la nekke woon abi sama baay ibrahim alxalilu may xaritu yàlla yu xawidu di léemule ismaila wa isxaqa yonante bi lii la daal léemule ñaari sëtam ñii ba noppi teg ca ne sama maam ibrahim saa baay ak saa maam benn lañ sama baay ibrahim loolu daal léemule ñaari doomam ñi ismail ak ishaq wal haamatu baatub al haamatu boobu nag ihdal hawaam mi mooy mufratum hawaam al hawaam moom nag al hawaam boo ko déggee dawaat wal hawaamu al hawaamu dawaatu sumoomi mooy waroom tooke ya kal xayati niki jaan wal xaqar bi ak jiit wa nahwihima ak ku mel ne ñoom ñaar waxay nin laa ma ji wax nag mooy ay waxay nin ak bët daati lama min kuy boroomuk jote ay isaabatin maanaam ay daati isaabatin guddi boroomuk jot